yow laay waxal de man dox bi du ma ko mën de yaa ngi may dégg ci suba ba léegi nga may wër-wërloo sama xaalis laa bëgg nga jox ma ko ma dem sama yoon. Daaro yow laay waxal. yow man nga taxaw taxaw man dinaa taxaw sax dinaa taxaw kër gaa ngi nii. waaw. xaayaan ku dégg séeréer wax ju eggu dafa ko moom te nag dànk méttiwul nit ko du ko toog ba mu sës kër gaa ngi nii ndaw si fi nekk wax naa la ko nee naa la dafa dof boo duggee ci kër gi day daanu yes si góor lay bañ taxawal fii yaa ngi yére yi ma dugg wax ak moom 20 minutes jox la sa xaalis ma ne sama yoon nekkul ci ay rabam xam nga lu ma lay xamal 5 minutes laa la may dafa lu gaaw 5 minutes 5 minutes tuuti na yokk dafa lu gaaw man damay dem atelier bi nit ñi ñu ngi may xaar sëñ bul dëgg ma koñ waaye bi demal balaa may wax fii borom kër gi génn d'accord maa ngi Allô? Oui, yes. Dawa naa def maa ngi fi rek. dem rek ni nga def moo tax ma ne la boo tukkee bu fa yàgg ndax kilifa nga bu la pont jat bu la paaka laal lañ set aram na la xam nga jëkkër dagan nga la waaye man mii dagan nga ma. moom si gis naa ko. waaye léegi la teg libre. ci lu sama yi ñëw na alhamdulilah. waaw léegi la ñëw. maa ngi ne di ko xool ni waaw rafet na trop macha allah nice na. kontaan naa sama xol sedd na. kan la yaay bisul ma ko bisu sa ba mooy bisu sa ba. doom nday dañ maa bëgg di ma teral. comme yow yaa ma bëgg ba lu baax lu nekk ak lu jekk lu ne nga defe ne ci man la gën a jekk. ni ko ñàpp ci sama xol. ma tuddee la xaritu xol. wuy ma doo ma gën a gore. dama koy ngénte waat tur bi. waaw jox la 200000. yebbi la defal la valise. may nangu samay teraanga. dégg li noo baptisé ko fii. waaw noo baptisé. dëgg neexul kontaan naa. waaw wuy ma noo gisee bii nag. man daal loo ci mënti dégg. jaraagoon kontaan naa merci beaucoup. wuy ma doom day yaa ngi juum de. ci lan man bii laa la jëndaloon. mu ne. bii yow laa ko jëndal bii ma jëndal ko sama bopp. may mun a man comprendre ma de comprendre ma sama nopp bu périmé bi laa la jox kon. lan mooy comprendre ma man yow xam nga ma ci salañ-salañ xam ma ci bari fiem xam ma ci xew li xew ci jamono ma ànd ak jamono di dem. waaw nga jël li xewul ci jamono nga jox ma ko ma ànd ak jamono arrière. non lii xam nga nooy def danga koy jël nga foo ko bu giri man ma def bi ñu ànd. ok ma jël nga foo ko. waaw yow foo ko giri nga am. xam nga bii dama koo tànn ba pare ba dafa ànd ak sama yére bi. boo paree nga dugal boobu tamit nga boole ñaari foo ko jël man doy na. dangaa génn ëpp na. daa la génn suba yi. ma ngay wala ngaan. lii ma fay xaar bu bari nga danga ko génn. lii laa def man mii maa ko génn xanaa ay wax am na terminus wax day terminé. moom mi lu xew. tante am na ku lay seet. góor la wala jigéen. ku góor la. waaw léegi mu dugg si. waaw tante xanaa danga maa fàtte si cheveux yi. mu jigéenam yow wax nga dëgg. mu yow kii xam na fuy mel. ay waaye no saw na dof say na tànk yaa ngi yëngu tàccu leen ko mu yàlla xëy na. yow indi di daal yow may mun a di nga jay cere ba muy laala boppam de. yow lu tax nga mën a aj garaatu nit yow. yow xam nga lu ma la yëgal daal yow lii lan la yow daal xanaa dangay bëgg a dee. ci lan. cheveux naturel laa koy jox dëgg ndax yaa ko mu jaay ñeneen yem ci kër gi ni ma ko jàppe noonu laa la jàppe. kan yow man may mun a man laa de sa xattu xol man maa yem ak Oumy Diagne ñeneen yem ci kër gi. soppeeku nga de yow de yi boo yàggoon àll toj réew mi soppeeku nga trop. may. waa Sëriñ Modou yow. sëñ Modou wax ma ne xaar ma ci biti doo may toppee nii ni ma ñàpp ko te saako te ñàpp ni yow. doo ma jël ci suba ba léegi di ma wërloo ma dugg si fii nga naan ma ay danga may xaar ak doo ma xaar est-ce que dégg nga ma jox ma sama xaalis ma dem laa wax. yow sëñ Modou mi loo ko. voilà. yow dangaa yebati Sëriñ Modou. non lebu ma ko. lu xew ko taxaw su ma la expliqué di nga comprendre. comme bi fi mujj da ngeen a xawoon a laale woon mooy mujjoon boobu ca périg ma ne bu ma la wax ni moo lay ñëwal mais léegi ñëw tiir dafa gën a yokk loxo. ma dàq naa ñi ma amoon ñëpp fal ko xotti seen i kay. waaw doo ma ne ñaw yi Sëriñ Modou laa ko jox rek. comprendre woon. Sëriñ Modou soo ko wooyee kay moom da lay indi ñaw yi. mais sinon may naka maa ngi ni namm naa la nag. kañ nga ñëw. ñëw naa fan yii rek. mbaa yaa ngi ci jàmm. sëñ waa léegi dama xaar na ci biti wala nga jiitu ma atelier bañ suba la korité ñaw yaa ngi saturé demal ci sa client yi maa ngi jël taxi léegi indi la xaalis bi. déggoo ma ne dama ne du ma bouger fii mètre te joxuloo ma sama xaalis. est-ce que leer na. sëñ Modou dem ma sama xaalis damay dem. doom day jox ko kon mu dem jox ko. lii sutura la mën na xool suñuy ñaw natt ko moom dafa war a ñawi tamit yow da nga mën a tàddeel doomu aadama xam naa danga ko dojoon a gis sëñ Modou dama ñawi dinaa la indi xaalis. ko moom ñaw yi du man xanaa am naa droit xool samay ñaw ñaw bi moom dama ci sonnoon. yow sëñ Modou yow lii danga ko mujjee defal ay laaf nii. non lii du ay laaf de lii col marin la. ko moom li man. waaw
sama ñaw si sa ñaw la. lii moom lan la. waaw lii mooy col maré. mooy yi mujjee génn. waaw. wax na dëgg wax na dëgg. bii tam ci la bokk. waaw ci la bokk ci la bokk. macha allah. ay sëñ Modou yow dangaa defaat tamit bii laaf yow sëñ danga am problème laaf tamit xoolal lii tamit. mais daal xanaa du yow yaa wax yaa ma ne yow ñawal ma lu rafet. ma ñawal lu rafet nga am looy wax. daa xawal daal yow tissu yi est-ce que moom laa la joxoon est-ce que tissu yi sëñ Modou tissu yi laa la joxoon. ay xoolal bu ma fantoo man yoruma machine buy soppi tissu xoolal may. lii moom moo ko indil. bi mu ko indee sax maa ngi naan ko yow xanaa danga am carnaval. mu ne ma sa yoon nekku ci kii borom Europe la jógee xamul dara dof la. et puis day daanu rab. bu looloo tax sax dugg siwu ma parce que dafa ne woon su ma dugg see dangay daanu rab bu ma tuddee xaalis nga dal sama kaw. yow sëñ Modou yow sa wujj yaay yàqu la wala sa yaa wax loolu laa la wax. kan moom ñaw yi. tissu yi ba fi may toog nii di wax ak yow yaa ko moomoon de. lii mooy sama ñaw korte man. waaw li laa war a solal rafet na changel bi def ko kubu. yow dimbali ma lu bon ni nga ma dafa rafet. yow daal est-ce que wër nga 150 000 laa la jox nga demal marché HLM ci mami jum mu jaay ma tissu yi xew nga dem yaa yow dof bi. dof bi mooy li wax. waxi noonu la waxi noonu la. yaa ko wax nga ne ko man maay dof bi. waxi noonu la am naa ci yow toog ko tiit de loolu waxi noonu la. yii moo mujjee dernier cri la. dernier cri moo mujjee génn. yow amoo sax rusukaay yow. sëñ ma doo du ko yaa jënd Seydou si ñaw la Seydou si. gis nga may sol ko. gis nga loo ci xamul. gis nga lii juug ba la tissu peese la jënd. yii moom la ñuy peese marché. voilà te taw yow doo ko jëndal sa bopp pourquoi jëndaloo ko pour sa bopp man su ma xamoon ni may moo ko moom wallaahi du ma ko ñëw. te nag man dama yaakaar ni jógal. jógal ko jox ma sama xarit boo ma forcé ni di ma brisque damay tiit. waaw jox ma damay tiit de naan ba boo ma attaqué dama lay wàcce. ma ne nga jóg laa wax jóg la. dama lay wàcce. ah ok danga may wàcce. il faut arrêter nga wàcc. léegi nag nañu dem police nga wàcce ba pare. jógal bàyyi ko yow la triande wala man la triande. yow moom xam nga bu baax yow. xam nga jeex na ñaata la. 50 000 la ma war a jox. yow dëgg bi nga naan léegi korite gi di jur si ngay man wàññi sa sama yoon xaalis. nekku si déglu ma yow sàcc nga man 50 000 lu lew laay lekk man voilà. 100 000 la waxante nañu sëñ Modou nga naan 50 pour bëgg ma jaxase sama xaritu xol bi. voilà ma yow nag sama gaañ nga quoi saa yoo ma soxlaa woo ma defaral la lu rafet kii nag booy bul ko xoolaat ay mbirum ko. daal. kii yow la. waaw man la kay. est-ce que yow la. mujj. man lu ko soppeeku woo yow. lu may soppeeku mel ni lu mu sóoru. ci du yow dañ laa jaawale. moom laa wax dama leen nuyu. mi ngi ci kaw. mer bi giif na wala dafa continuer di mer. wàccul de. dafa continuer di mer laa wax. waaw. mujj waaye Oumy Diagne yow xanaa tey nga korite. damaa sóoraale ñaari korite tey ak suba. ci muy mun a fal na la daal ngay fale nga def sa ñaari yére ni dangaa sañse nii benn bi di xaar suba ñun ñuy ay jullit bëgg jullit yëpp àndandoo korite benn korite nga ni gàngatal ñaari korite ba d'accord kan moo nekk ci saal bi. tonton Fodé ak. ok nice Oumy nice ki la tegal sa périg bi sa yaa rey na ngeen def. ñoo ngi fi. kii kañ la fi. kii de léegi laa ko dégg ne ko Oumy Diagne ma dugg ci saal fekk ko ci. man billaahi xaru dafa waroon dagan yàlla bi mu daganalee dund rek dafa waroon daganal xaru. may mun a sama xaritu xol bi nga bëgg noonu sentir ko ni doo ko bàyyi ni ko ñàkk ba mu tukkee noonu dem Europe yàllaa def moo dem Europe xaalisu Europe ñëw wuy si ko. waaw jarul ngay xool kër gi di wiir ni la jor a tubaab ba ñun ñoo am xaalis léegi comme danoo am nag suñu entreprise u maraan lañ tëj ubbi suñu entreprise u million kon xanaa xeeb nan la Fodé ay wax day jeex. wax ko boppam wala ma dàq ko ca biti. daaru kii kóllëre ko tax a jóg. kóllëre lay dox. kii defal na de lu ne yaag may mun a. daa mel ni kii ami daa paasu Gibril Gabi Gaye la am na réew mu ne. ah Fodé ça va na nga def. maa yaa ngi ci jàmm. ça va bien. ah namoon naa la de. trop sax. ça va. na nga def nag. mbay mbaa looy mbaa bi. kii ak ñaamam yi ni mu solu pont nga akolaat ko pont yi di la jam looy akolaat sa jikkoy tubaab ji nga yor nuyu ko loxo mu lu nuyu la loxo. yow nag seer nga. xanaa dangaa mës a dem France. ci lan. ku dem France ba dikk dina manti kook say nit danga leen di akolaat. seer nga rek. waaw seer la waaw yow mi naan génn goo bitim réew yow de génn goo fii musoo am kayitu biyee pour gii jàlloo fa boo fa jàllee dangaa jënd mango wala ci ànd ya. xoolal na woyof ni mbaxana man may mun a mii laay waxal waxuma ak yow may
maa ngi ñëw dem jëli sama ñëw ba ca tailleur ba. ah waaw waaw wax nga dëgg mbaa bi ngay retiré chèque bi amoo problème. amu benn problème damaa yegg dara bi lijjanti ma lépp. Seck la jëlee jee ñoom waaw loolu gis nga ko loolu firnde la Seck la nii retiré. maa ngi dem jëli ñaw ba. waa kay. topp ñu rek fàttali ñu ne poussière ñu yor xaas ngay dugg ci kër gi seeni escalier gis table à manger fii sa papa ak maman. ay jàmm itam Fodé suñu càmmiñ la. yow bàyyi ma càmmiñ ak waay Fodé suñu jigéen la waaye suñu càmmiñ waay. te dara bu nekk defal nañu ko nag yow tamit nag bul fàtte démb. Fodé na nga def nag. ani Moussa. Moussa mu ngi fi. mbaa yaa ngi koy dégg. maa ngi koy dégg. alhamdulilah. jugal naka waa dëkk ba. ñëpp a ngi si jàmm. gëjoo leen gis. alhamdulilah. naka liggéey bi nag. may mun a bàyyi jàmm sant waxal kii li nga koy wax nga jug ñu dem borom xaas du bari wax danoo yor tamit bàyyi ngay def borom xaas du bari wax jëf ji day bari wax ja tuut. allo waaw monsieur Fall ça va bien merci. ah ok pause nga. waaw d'accord maa ngi ñëw dans 30 minutes. dans 5 minutes. dans 5 minutes mi ngi ñëw monsieur Fall. ok d'accord. merci monsieur Fall. kan la ki nga doon wax. waaw monsieur Fall la ki nekk ci banque bi. dañuy dem. Fodé nga baal ma dangaa fekk ma nekk ci yoon. d'ailleurs monsieur Fall moo ma doon woo sama banquier bi. parce que xam nga kër gi dama koy soog a jënd. donc il faut que mu finaliser ak borom kër gi comme ça ñu régler papier yi. merci voilà puisque daf ma jox rendez-vous mënuma xaar. jugal dem. loolu dëgg la waaye dama la soxla woon Sola Sa. luy Sola Sa. dafa bëgg ñu gisee xool dangay toog ne rek. yow bàyyi ma moom na dem toog ne nga naan ma demal toog ne. Daaro. na ko ne mbàpp fii wala mu jug ñibbi. doo ma may rek. billaay ba may buuse yaa naa dee. baaxantal rek comme ni ma ko daan defee. maa ko moom. waaye am na waaw Fodé lii moom rafet na dafa ko jëlee. sama jigéen bi baax moom ko ñawal mami Dioum. moom la ñu nekk marché HLM. d'ailleurs sax xam naa ko waaw rafet na jërëjëf jekk na tegu ma ne ko war na Fodé yow tamit nag. may am lii 100 000 francs la. léegi nga préparé wu ci ñu dem dëkk ba nga nuyu mère beeg paa bi. cu daal du la xamul lekku kaayam day fekk ganaar gu ñor mu koy coppati. Fodé ñun 100 000 francs rek dañ koy fooye jox ko Oumy Diagne mu defal ñu ci ceebu kecax bu weex moom la ñuy duggee temps yi danoo soppeeku. may am du ko laal may wax nga naan may mun a ñu ànd dëkk ba yokk nga sa loxo de kii ngay àndal dëkk ba. Fodé xam nga nan la ñuy def 100 000 francs yi danga koy jël joxal ma ko mère suukaru koor. merci joxal ma ko rek. wala mu jënd ci ay col. wuy ma yow su fekkente ne sama mémoire baax na dama doon fàttaliku ko dangay des fois danga naan xaw ma da ngeen di leb xaalis ci banque pour seen affaire marchandise yi ngeen di jënd yéen a ngi def loolu ba léegi. de temps en temps. yàgg na ci lebkat la soo amatee problème yooyu dangay ñëw ma lebal la am benn problème. ñoo xam wala ñu may ko sax sama jaam lañ. ndax du fay bor nan koy may. boo ñëwatee ñu may la kon dégg. nañ dem ma déposé. non xoolal gisoo ñaari oto yi benn bi dama ko def ci kër gi pour chauffeur bi gisoo maman Aïcha d'ailleurs chauffeur bi ko yóbbu beneen bi sama bos la. kon mun naa toog xaar leen. fii sa kër la mën nga toog. lu fan lay toog xaar ni may mun a sa kër bu risque gi bari matériel nga ne ko na toog xaar fóot jugal nga dem doo jug nga dem waaye fàtte naan dangaa yàgg a forcé toogal bul dem de man maa la delloo yére mayaat naa la ko jox ko sa yaay beneen bi ci des mooy yàgg ngaa coppati bu fi laal dara na nga toog sa toogaay bébé noonu ngay mel ni bébé Zoli cim mer naa la tax. kii du kër Maymuna. waaw. mais kii moomu ko. déedéet. ok merci. mais yow booy loolu def fi yow mën nga laaj loo def fii mais est-ce que c'est yow ça va chez toi. yow sëñ bi man dama xam ne yow borom kër gi bi muy dem tàgguwu la bi mu ñëw yëgalu la nan nga def ba xam kër gi.
mais yow nan nga def yow ba xam fii non mais arrêtez. ay loolu nga may tontu xam naa ne man léegi xale yi dañ ma jaaxal et puis da ngeen a kolal damay wax nga may rey yow et puis sa nit da ngay correct xoolal ay fauteuil boo ci toog da ngay toog correctement xool ni nga toogee. du yow waxoon naa la nga maytu Omar la ci lan. waxoon naa la man ak yow du combat. ah damay menacé. bu may mën a fekk la fii day am yar. salaamaaleykum. grand. ci la de. dinaa la grand. père Koy. ça va naka la. Yoro. Thiel. ok d'accord. d'accord. kii sama xarit téer la Mbaye Diop Fary Mbaye. ça va Mbaye Fodé. Fodé ça va nañ def. mais yegg si nga ba réero. non non réero accident. ana may gis nga ko. mi ngi ñëw soriwul quoi. allo waa Garmi waaye yaa ngi ma wax ma ñëw ànd ak Ibra Fall ma ñëw fekk ma la fi ah yaa ngi ci yoon bi ok waaw kon baal mu xaar la. nee na mi ngi ñëw sax mën nañ ko xaar waaw. soriwul ah. non non soriwul amul problème d'accord. ok waaw mën nañ ko xaar mën nañ ko xaar. ok. gis nga Garmi. gisaguma ko. gisoo ko. mais dàqal ma ñëw. mu ne. dàqal ma ñëw. walla dàq Petit Mbaye. yow yaa ma waxoon bu ma lay indee ba nga woon kër ga rek di ma jox. Petit Mbaye yow dëkk bi ba nga xam ne may mun a ñëw na ku nekk nga woon ko kër gi nga ma dàq lan laay dàq. ba doo ma jox nii. Petit Mbaye dimbali ma rek dafa tàng. mais ça va. mais jaar naa dibiteri bi may ñëw mais dafa fekk mu tëj. ok temps yi dama nekk en réflexion quoi. mais dàqal ma ñëw. waaw mais après quoi. après la. non mais après. yow yaa ma wax boo ñëwee rek jox ma nga ñëw finalement après. frère xanaa bi mën nga ko jox am na. yow dàq bi daa lay defaral. yow Moussa bu ci jàll naan du teg fa aleykum salaam. ça va bien. Aliou ça va. ça va bien merci. mais kii yow la. kii yow la. man la. maa def. ça va bien. ça va mbaa yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. namoon naa la di Mbaye Diop nag temps yi moom dangaa tee nag ah bay rajeunir lii. yow bàyyi ma ñëw yow damaa defe ni bi nga jógee pare wàcc ko aéroport bari jàmm nga wàcc yow tax nga bëgg jàmm sant rek ah te réew ma la ko woon ci kii nga koy defati ci kee toppee rek la ñuy def depuis ñun fu nu dëkk rek ngeen fekk ni fi tuxu nañ di leen nëbbatu ngeen loxatuñ yéen ba jàmm la xool ko muy mel ni mbaar mu daanu yaramam bu bari fatte ngeen torop yow boo bari xaalis doo bari wax. daaro. waaw baax na. classe amoon nga ko. gan bi naka ni Ibra Fall mooy sama xaritu téer bi ma la doon wax. ah ok moom moo doon wax. Ibra naa def ça va bien. Fall yow dangaa neex tuuti. Fall nga yaa def moom mooy borom mondial couture bi ma ko waxee rek automatiquement ci la ma wax ni sax day amaale ay prêt-à-porter. waaw ok Aliou moom daf ma woo rek. ma ne ko am na yu disponible yu fa nekk. donc naa la ko indil quoi. dëgg la dëgg la. Géejawaay la nekk. Géejawaay ci fan. maa ngi Massa Sam rek en face mairie bi ma ne mairie bi ñoo jàkkaarloo. téer bi nekk en face maire bi mondial couture. borom mondial la. ah yow man xam naa mondial couture. na ma la xamee ëpp na tuuru na ma ngay wala ngaar yow yaa ngi toj dëkk bi di kii de ñëw rek lay def Alioune Mbaye. non dégg naa bi mu juddoo nekk bébé bës ba ma ngay daw Pikine daa judd nekk bébé rek wan na ma si. kon xam nga yi la ah mu njëkk man bu ma xamoon kii la nga yónni ma doom day xam naa ko. bon ko ñëwee. waaw waaw voilà donc ñëw daal. ka jees neer la ko ñëwee xuma palman
yow ñaw bi toj na di. rafet na ma. Aline Mbaye ñaw bi jàpp na la de ah Mbadou jàpp na la. bu ma waxati la. góor mu ngi ci ko ci suuf. wuyu noor bi tamit nii la mel. tànnoon naa noor bi maay baa ko bàyyi ndànk. teel na noor bi maa ko bàyyi ndànk indi noor. indi noor yow bi day ànd sama indi li pour ay dajee. yow sii na noo rek. ñëw ñaata la. waaw ñëwee de comme Aline moo boole ak yéen. moom sama xarit la léegi naa leen ko defal 150 000 ñoom ñaar rek. bu nekk 75 waaw bu nekk 75 000 waaw. ñëw yi benn bu nekk fukki junni juróom. loolu laa leen yow lii yomb na si benn ñëw bi yëpp. loolu laa leen kii dinoo may. bàyyi ma fay. Fodé bàyyi ma fay après dinañ gisee. léegi 100 000 maa ngi après ma tegal. yow bàyyi ma ak yow. yaay mbay 100 000 yow bii 100 000 yi sonal na la de 100 000 nee naa nga jox ko seex mu jënd ci kon waaye dema ko noo koy joxe ba ba tey yaa ngi toog rek. kon père yaa ngi 100 000 fii nga ko. est-ce que lebu ko. nga jël ci essence gis naa oto bi ci buntu kër d'accord gi. merci comme que da nga déplacé bu livré ma ko à domicile bi dafa paas. li da la mel li mu yor moo ko moom te da koy jox. ko xamul xamoo. ki génne million di fay nga koy jox 100 000. waaw vraiment kontaan naa trop bu dëgg yàlla. maa la gën a kontaan. léegi xam nga nu ñuy def. danga may jox sa numéro téléphone. comme ça su ko defee bu ma soxlaatee ma woo la. d'accord yow moom jàppal ne moom atum ren mii. lépp lu ma sol ma ak sama doomu ndey yaa koy def. danga ma ci boole xaritu xol. lu nu solati daal ma ak sama xaritu xol ñoo koy ci am nuyu. na ndox ci am na. incha allah 77. 77. waaw 942. 942. waaw 37. 37. 61. 61. voilà. waaw kon Aline. waaye baax na xam naa rek damay ñëw def au moins toogaay fi mu nekk nii liggéey bi mu may xaar. wax nga dëgg yéen moment bi du ngeen am jëm sax. keroog korite gi baax nañ yéen a ngi ciy maa la gën a kontaan. Merci beaucoup jërëjëf. kontaan na merci beaucoup. merci beaucoup. xaar bu gudd. ah yow li mu sonal fay na de. kon maa ngi lay xaar. waaw léegi déggal ak topp mbay coob yow ba tey bàyyee goo toppee ndeysaan di wut lu mu am. wuyu ma yow. jox ma noir doore. nga ne ma jox la noir doore. waaw. bi damaa xees bi lii dafa ñuul. buleel magum xees. yaa ngi dégg. ci la kan la ñu xamee noir doore. doon de yow daan xawal noir doore doo jël mëf bi ma jël. jëluma ko jox ma noir doore moom laa jël. yow am nga dara loo war a wax rek yow daal. du yow nee nga xam nga kii. waaw xam lu naa tax ko bi ma la joxee xaalis defoo ni kii. pour ma joxoon. nga yóbbu ko fa. bu defalee koy wuyu ma boo fàttali wala dangay soxal bàyyi noonu. Ndeye. mbaa yaa ngi ci jàmm. namoon naa la nag de. Fodé yaa ngi toog. maa ngi gis nga ma seetu. waaw gis naa ko gis naa ko. waxtaan nañ ça c'est très bien passé alhamdulilah. yow la ma ci yoon. muy dafa kanam bu réer gi. daaro ci jàmm. Mbay waaye ana dibi bi. li mu tukki yëpp sax ma xel bi yëpp ci sa dibi bi la nekk. c'est-à-dire temps yi bon dama nekk chantier quoi. ah da nga nekk di rénover waat. après créer yeneen chaîne quoi. alhamdulilah. profil gën a yaatu quoi. ah loolu Pëj kii ñemewul yàlla tere nga àggal. bàyyi tàngal meew yi bàyyi tàngal meew kii de waxuma la dibi waaye dafa daanu xam nga daanu ba ne kërëb. yàgg na tëj na dangaa dem 3 mois de benn karab loolu ñu naan perte moom la def jënd juróom jaayee ñaar lebal li ci des fàtte koo fayee ko gën a toog ñëpp perte na de du ma la ko nëbb. ah yow ba perte. non daanu ma franchement daanu ma temps yi dama nekk en chantier quoi loolu la rek quoi. léegi xam nga nan la ñuy def yow wax dëgg yàlla mënuma laa fay sama jàmmeñ nga sama xarit nga sama lépp nga te lu nekk defal nga ma ko ci àddina léegi yow comme que dangaa nekk ci ay travaux bàyyil man ma dolli la xaalis nga boole ci say travaux defaraat mu gën a baax ndax comme que dibi bi suñu dibi la kay. loolu xëj na suñu diggante. yow da may dolli xaalis. naa la jox 2 millions nga yokk ko ci sa chantier ndax man duma mënumaa toog te duma lekk sa dibi nag. tu vas me donner 2 millions. waaw incha allah bu doyul ma dolli la may sa jigéen. mais nag yow góor nga nit ku baax nga quoi. bul jooy nag. ñàkk ma dara sax mais da nga baax quoi. waaw ñoo ko dangaa ñàkk yoratoo dangaa ñàkk. daaw jëlal rek tan yu amul. Fodé maa ngi yegg ci kaw noppal sama bopp bi day métti xam nga rek waaw. xam naa ko ba ci kanam mbay maa ngi yegg dégg ñoom du nit ñi ñoom. seen kër la bàyyi leen fii seen kër la. yéen fi ngeen di toog di ko ne toog yow Fodé suba ba tey yaa ngi toog de ba tey jiwoo ah waaw waaw wax ngeen dëgg kon yoratoo leen da ngeen a perte ki perte moom toog rek lay mën a def
yow bu la joxee 2 millions yi jëlal jox nañu ay 10 bi ma neexul ba neexul ba taay jox ñu ay 15 000 ay 10 000 kon yoratoo bu lay jox jëlal baal sago bi baal sago doomu ndar bi yoroo la suukar baraada lépp lan xam comme yéen yoroo leen toog ku yoroo day toog ah waaw toog leen rek. saa waay comme ko yoratoo nag nii. yow man maa ko yoratuma. kuy doxaan moom ba yoratoo nag dangay toog yow tam nag saa waay. yow man dama ñàkk dara nga ne yoratuma et puis su ma yoratu la mooy sëw. toogal rek.